jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info ginnaaw ay coow yi nga xam ni amoon na ci internet bi la jàpp kii di Babacar Keweulu nekk ak journaliste bi nga xam ni ci mim réew du Sénégal kenn du naataambale ak taxawaayam ak dëgërulaayam ci ginnaaw bi nga xamee mim réew du Sénégal tàngoon na lool ci diggante ci lii di Adji Sarr Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang Fulbert Sambou Mancabou ak ki nga xam moo Didier Badji ak ay dossiers yi nga xam ni saa su ne ci mim réew mun nañ ne ñu bëri daaw ñu ci teg baaraam ñii daaw ñu nangu mukk benn yoon mu fës moom Babacar Keweulu mooy ki daan fësal rawat na ki nga xam moo di Pape Alé Niang ci ginnaaw bee loolee mën nañ ne Babacar Keweulu ab kàddu bi nga xam ni yëkkati na ko jëme ko ci ki nga xam ni moo di général Moussa Fall ngir kat seede ci moom lu rafet waaye boobee mën nañ ne ñu bëri ci lañ ko commencé di ngawti ak di xamle bu baax a baax moom Babacar Keweulu dafa commencé di changé ginnaaw jee loolu sax xanaa Moussa Fall daf kaa financé wala lan moo tax li nu mel tax na moom Babacar Keweulu ginnaaw bi nga xamee loolu lépp am na journaliste bi nga xam ni moo di journaliste d'investigation bi daal di ne addu xamle moom bi doon gar ak bëgg alal wala li nu mel mën nañ ne am na ko bu yàgg ndax kat daan na nekk nga xam ni ku daan liggéeyal lenn ci ay tubaab yi la di bind ñu koy fay xaalis bi weex tàll la rawat na ku daan liggéeyal lenn ci ay privé ñu koy fay xaalis bi weex tàll la daanaka mën nañ ne bu doon tekki ak xaalis mu la bëgg sax mën nañ ne nguurub Macky Sall gile foofee la koy amee bu baax a baax waaye du bàyyee ba gañ a combat bile ngir kat di ko am ci fi nga xam ne tey jii moo di général Moussa Fall amaan na moom Babacar Keweulu kàddu yi mu yëkkati moom di ko dëggal ci ginnaaw bi nga xamee mooy kii la Babacar ki nga xam ne moo di général Moussa Fall autant pour moi loolee lay faral di dëggalaat saa su ne ndax loolu rek la gis ci général Moussa Fall te loolee sax daal di addu jëmee ci ñi nga xam ni ñoo di RG yi la di renseignements généraux yi ki nga xam ne moo di Fulbert Sambou ba jàpp ci Didier Badji ginnaaw bi nga xamee ñii mën nañ ne seeni famille ñoo nanguwul benn yoon seeni mbir ñu jëmtee ko ca kaw donte coow amoon na bruit amoon na waaye nag ci loolee mën nañ ne ginnaaw famille bi bëgguñu ko ñoom dañ ko daal di jël teg ko ci suuf mu nekk mbir nga xam ne daal na ci indi ab leeral waaye moom ba léegi Babacar Keweulu di xamle kii nga xam ni moo di Mancabou lépp li nga xam ni amoon na ci jafe-jafeem rawat na fi nga xam ni tey jii moo di foofee ca commissariat bi moom moo daal di génn addu xamle tey jii moom Babacar Keweulu di gis ni daal ne lu baat gi nga xam ni moom la ubbee daal ne du woon leen lu Sénégal daa ko jox njël li nga xam ne moo di jokko njël Babacar jokko njël Babacar jokko njël comme ni ko séeréer di waxee Babacar jaaraama Babacar yow kat macha allah daanaka mun nañ ne loole la Sénégal waroon def ca moom ndax ba fa mu tàngee foofu la daal di génne di wax fa mu méttee moom rek moo daan génn di indi ay leer yi nga xam ni mun nañ ne ak xarañam ak caytoom moo ko daal di may ginnaaw bi mu nekkee ab journaliste waaye tamit nekk nga xam ne kuy enquête la sax na sax moom Babacar Keweulu di xamle bu baax a baax mun nañ ne du nangu benn yoon ak enquêteur gën ko xam du nangu benn yoon ak juge gën ko xam ndax li waral lu mel ñooñu ñi lée mun nañ ne dañ leen indil ay information ñu daal ko wëri gëstu ko ba mu leer moom tamit noonu lay def day uti information gëstu ko ba mu leer def ci ay enquête am bu baax a baax ci loolee Babacar Keweulu di xamle moom homme de paix la ndax kat li waral lu mel du leen souvent dinay sol ay dàllam dox bu baax a baax tànk jàmm ci si mim réew du Sénégal amaana kon daanaka mun nañ ne mim réew du Sénégal buñ ko joxul njukkal fa sant ko gërëm ko waruñu ko xalab benn yoon ndax kat ba muy tàng ak di metti mu jàkkaarloog état mu ci moom deng ndax na sax muy xamle bi ay bis ay heure ay waxtu ci guddi daana tëdd du mën nelaw benn yoon ndax li mu yennoon mu daal diis te loolee moom Babacar Keweulu di xamle ñu bëri ci état bi sax daana ñëw di ko dànkaafu rawat nañ ñi nga xam ne ñu ko xam la naan ko maytul bu baax a baax ngir kat mën nañ ne ak tukku baax te gis nañ état bi fi woon waaye nag Babacar Keweulu lu ci mënta am daal di xamle lu mu daan gañe ci tubaab bi wala lu mu daan gañe ci secret privé yi lépp da kaa teg ci suuf ngir kat askanu Sénégal moo ko ñor ngir kat dëgg rek moo ko ñor ngir kat fexe la tout ba Sénégal gi lee moom boppam tey jii mën nañ ne du dem ba am combat bi gañe ko daal di nekk fi naan day demaat ci ginnaaw kenn di mar ak li nga xam ni moo di ginnaawam loolee sax tax na moom Babacar Keweulu indi ab leeral génne bu baax a baax tey jii la defaat ay révélation comme ni nga xamee ca moom ba tax na sax muy addu xamle bëriwaa na ci journal yi nga xam ne wala ci yenn site internet yi la ba ci télé yi ñoo ngi koy woo waaye moom bañ a dem te loolee Babacar Keweulu di xam ni TFM moom bokk ci programme benn yoon ndax problème d'honneur la waaye nag daal di xamle bu baax ki nga xam ni moo di Diallo fare foofee ca Seneweb mun nañ ne kooku xaritam la rakkam la léppam la te gis na ko mun li nga xam ne moo di métier la ba tax na moom la daal di accordé la loolu waaye kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko foofee sax Seneweb mun nañ ne nekk na kàddu yi nga xam ne dem wër na tour du monde waaye nag lu mënta am ba am Babacar Keweulu ku am détermination la ku am conviction la ku am Pastef ak dogu la ci lu muy def ndax kat daanaka bu ñëpp ne yow li nga
nii gëmoo ko wala kat li nga nii yow sa wàllu bopp xamal li nga xam gëmal li nga gëm ndax kat loolee dafay am solo. daanaka mën nañ ne leen ci askanu Sénégal ba jàpp leen ci journaliste yi dañaa jàpp ni moom Babacar Kewoul lu mu wax li wala leen ci influenceurs yi influenceuses yi wala ñi nga xam ne ñoo di chroniqueurs yi amaana mën nañ ne lu ci ëpp dañuy dégg ne tër rek daal di ne damm na. lu ci mënta am frère ñu ngi lay ñaanal yàlla bu baax a baax yàlla taxaw la te sàmm la te aar la musal la ndax daanaka amaana mën nañ ne fu dossier tàngeen fu metti woon gis ñu woon kenn yaa ngi daan affronté bu baax a baax di dugg ci xal yi lépp ngir kat jox askanu Sénégal li wër te wóor te daanaka mën nañ ne boobu ba léegi gis ñu benn yoon nga daal di jaay sa ngor yàlla na yàlla musal la ci cat ak laamin ci barke Seydina Mohamed li nga xam ni tey jii mën nañ ne mooy Pastef ak dogu bi nga xam ni saa su ne yaa ngi daan indi ci information yu jaar yoon te wóor tamit boobaa ñu ngi ciy xaar ci yow bu baax a baax Sénégal nag moo ni mel moo di bindoo saa su ne coow dafay am bu baax a baax waaye teewul journaliste bi nekk tamit dafay joxe li nga xam ne moo di information en temps réel ci ginnaaw bi nga xam ni def na ab saytu gis ak gis-gis ak dogal saa su ne mën nañ ne en amu fi bañante amu fi ci mbokk yi nga xam ni ñoo foro li nga xam ne moo di langue politique bi la wala foro fi nga xam ne moo di langue journaliste bi la ndax kat kenn ku nekk da ngay indi ab xibaar teg ko ci pénc mi saytu ko ak askan bi wala saytu ko teg ko ci askan gi la ñëpp bu daal ci bokk gis ci seen bopp bu baax a baax kon nag mën nañ ne Sénégal mooy daal di gagné saa su ne bu leen di fàtte abonné aimer partager commentaire like ndax kat saa su ne loolu dina nekk li nga xam ni luñ daal di jàppale la